asalaamaaleykum sama mbokku sénégalais yi man la Mame Thier seen frère ma dellu si waat rek tey ci benn short vidéo espérant que du yàgg di nuyu sama mbokk sénégalais yëpp waaw Pastef Italie xam nga ñi bokkul Pastef sax nga xam ne ay sympathisants kese lañ te ñoo xam ne sax ñoo ëpp mun naa wax surtout après événement yi passé ci dinaa ci ñëwaat di nuyu Pastef Angleterre di nuyu waa Malathion TV nag di leen beral loxo quoi di jéggalu ci yàgg gëj a gise bi di nuyu ñëpp quoi xam nga di baalu àq ci weeru koor bi aussi xam nga di ñaanal ñëpp kooru jàmm tey nag moom damay commencer di remercier Adji Sarr quoi xam naa nag bu ko waa Pastef yi déggee dinañ ne Mame Thier lu muy waxati nii quoi Adji Sarr dama koy remercier parce que Adji Sarr dafa réussir benn prouesse boo xamee ne tey buñ ko doon tàggaatle war nañ ko sax def ci analu Sénégal yi di ko jàng defe naa ni tubaab yi di célébrer seen i Churchill ak seen i Napoléon ñun war nañ ko mën a célébrer sunu Adji Sarr quoi ndax Adji Sarr dafa réussir jaxase réew mi jaxase ay nit jaxase koor yëpp fi may commencer mooy l'ordre des avocats boo ñëwee boo gisee coowal maître Sow ak maître Dior Diagne kii naan maa bind plainte bi kii naan kii moo ko bind coow loolu yëpp Adji Sarr moo ko waral xam nga boo jógee ci loolu nga ñëw ci parquet bi tey nga ñëw juge yi ndem si yàlla ci Samba Sall bi mu téye jour bi mu téye Sonko ne da ko bëgg a arrêté Macky Sall quadriller dëkk bi yëpp génn militaires yi génn ñëpp xam nga mu bëgg ko interroger sans la présence de ses avocats coow la fa am ak yëpp bâtonnier ñëw ak ñëpp ñëw dara waralu ko lu dul Adji Sarr xam nga mu jaxaseeti foofu waa justice ñu jógee foofu nga dem tey boo jëlee gendarmerie boo gisee tey Abdou Mbengue commandant Abdou Mbengue tey boo gisee ñu déplacé ko affecté ko dara waralu ko lu dul coowal Adji Sarr xam nga tey waa kër commandant Touré bi nga xamee ne moo yoroon dossier bi tey buñ ko mënul gis jabaram mënatul fanaan ak moom tey dara waralu ko lu dul Adji Sarr boo ñëwee tamit tey ba ñi nga xamee ne sax ils sont tellement loin muy mbëri tey ku la waxoon ne mbër yi dinañ dugg ci coowal Adji Sarr li sax nga ne noo lii mënul nekk mbër yi lu seen yoon nga ñëw tey maître de la justice génne ne noo ñu doon taktaal dëkk bi ay mbër lañ parce que amuñu combat quoi mbër yi tamit génne gis ngeen Gris Bordeaux xam nga ñëpp daw nañu commencé mbër yëpp di aalu naan du ñun xam nga te dara waralu ko lu dul Adji Sarr quoi donc Adji Sarr xam nga mu ngi noonu daal am na may yàlla xam nga si jaxase ay nit kii war waxuma la guerre mondiale sax mais bu ñu deful ndànk troisième guerre mondiale buy am moo koy provoqué quoi buñ ko tenirul xam nga bañ a fexe am na ñu naan dañ koy utal avocat mu génne passeport génne ko dëkk bi nañ fexe ba buñ def loolu quoi ndax dina fi dem beneen pays développé mbala sous-développé fu ñu ko mënti yóbbu mën na commencer foofu troisième guerre mondiale mais li may dellu see nag pour def benn conclusion ci loolu damay dégg ay nit ñu bëri ñu naan surtout l'autre jour sur Walfadjri seen émission yi xaw ma seen tur yi mais ku ko seetaan di nga comprendre benn journaliste di wax ne Sonko bi mu mujjee génne sax des na est-ce que affaire bi lâché wul ay plume mais dama leen di xamal ne Sonko coowal Adji Sarr lii man pour man sax warul def nemmeeku tour ndax Adji Sarr fayal nañu nemmeeku tour coow lii propulsé na Sonko foo xamee ne yeggu fa woon man gis naa Sénégal la ma fekk gis naa ay nit yoo xamee ne Macky Sall la ñu àndaloon gis naa ay nit yoo xamee ne sax PDS la ñu bokk ñu ma jege sax du ma wax seen tur mais coowal Sonko lii xeex nañ ci xeex boo xamee ne indirectement mbala xuloo ci xuloo yoo xamee ne def pour défendre ko te tey jii nii tey bés bu ñu doon voté li war na mën a Sonko la ñuy voté nga ñëw aussi pas mal de gens yoo xamee ne pour lim ci sama benn jigéen bu ñu naan ama mbeng xam nga mu ngi Paris coow lii nii la ma woo ne ma grand wax ñu fu ñu mën a dem ci Paris ut ay carte de membre Pastef ñun Sonko lii ñu ko bëgg a def ñun xamuñu woon ne kii mooy Sonko mais kii li muy défendre moom la tubaab yi di défendre ñun politique au Sénégal intéressé wuñu xam nga dem Italie même chose ay nit ñoo xamee ne mosuñu intéressé wu ci politique mais tey jii nii Sonko da leen xëcc quoi mu doon affaire boo xamee ne vraiment daf ma yéem ba tax na tey militants yi dama leen di wax ne jàpp leen fi ngeen jàpp bu leen déglu les mercenaires là de la plume ak les intellectuels malhonnêtes ñi nga xamee ne tey dañuy toog ci télé yi rek di wax lu leen neex bon am na benn côté boo xamee ne aussi bëggoon naa fa laal tuuti muy côté Aïssatou Diop Fall quoi xam nga Sénégal ñu bëri dañuy dégg journalisme moom nee na dafa am def na ba am carte journaliste quoi mais journalisme lan la journalisme mooy ngay décrire des événements yoo xamee ne impartialement mooy doo far doo féete nga jël équidistant amoo sax yow pour juger nit sur des choses superficielles mais Aïssatou Diop Fall pourquoi muy toog ci télé yi di wax Sonko tajul fenn Sonko dafa réew mais moom dafa war a xam ne Sonko ay kilifa ñoom la jiite Sonko ay nit yu am personnalité la àndal mais manque de respect boobu noonu man duma ko endossé keneen ku dul waa TFM
ba tax na Sonko sortie bi mu defoon bi coow li amee dem seeti waa TFM man ànduma ceeg moom Sonko warul woon dem foofu parce que pour lan ak lu ñu mën a waxal Madiambal ah Madiambal Diagne xaw ma sama doom baay boobu nga xamee ne moom xam naa njaañeenam moom feneen la ko jëlee parce que amul lenay gor Madiambal Diagne au moins moom nee na bi mu jëlee bi Ablaye Wade daanoo dafa woo rassembler journaliste am yëpp ne leen sama ligne éditoriale lii la ku mënta ànd ak Macky Sall di ko tagg jëlal say bagage nga dem mais man je suppose que TFM Youssou Ndour même bu leen waxul loolu mais journal boo ko moomee yow yaay dundal Aïssatou Diop Fall Aïssatou Diop Fall et directement ses sorties ak lu mu mënti def ligne éditoriale bu TFM la concerné ñun duñu ay dof quoi nañ bàyyi wax boobu noonu peut-être Sonko nag defar moo ko ci taxoon a jóg mais pour man man ñi bokk ci extrême Pastef laa bokk buñ ko mënoon tuddee extrême droite man je suis toujours à la limite Aïssatou Diop Fall ñun waruñu war a Sonko yebalul benn nit pour mu taal TFM loolu ñëpp xam nañ ko donc ñoom bu ñu tiit di la jéem a utiliser yow xam nga pour ngay jéem a calmer mbala muy wax nii parce que ñoom defuñu len pour recadrer seen journalistes yi ñoom mun nañ ko wax mën na critiquer Sonko si li muy c'est des actes de principe wax ne lii la def mais di juger nit ki di wax mais reewaandu Sonko moom tey bu ñu ko yóbbu woon ci par diffamation ne ko waxal fu Sonko reewee quoi yow lan la wan si reewandeem yow directement mbala mu wan ko beneen nit lan lay wax Sonko toj na fenn mais dans quel sens am na 15% loolu sa baay amu ko mosul dem élection am ko donc pourquoi muy offenser noonu Sonko côté boobu dama doon dinaa ci wax loolu mais aussi waa TFM il faut que tamit passer par une note interpeller leen parce que trop c'est trop quoi man du ma ko seetaan sax tuuti laa ji seetaan dem sama yoon un mënul wax deux mu ngi mel ni golo goo xamee ne xam nga dafa tawte kooku amuñu sax lu ñuy perdre ci moom xam nga elle se croit nag xam nga le centre du monde pour moom dafa rafet dafa journaliste bu aay la xam nga juste ku mu ngi noonu daal gars yi amul sax lu ma ciy dolli quoi donc léegi fi may ñëwee aussi mooy Sénégal léegi dafa diviser wu quoi léegi mën nañ ko diviser par si côté journaliste yi laa nekk ba léegi côté ñoom Madiambal ñoom mercenaires yooyu moom xam nga on les met de côté quoi mais ku mel ni ay maître El Hadji Diouf par exemple man waajooju noonu moom dama doon wax ceddo sax mais ceddo yi sax am nañ dignité bu ñu la joxee seen kàddu du deñ mais moom animiste laa ko mën a tuddee quoi ndax moom day taxaw ne si bàmmeelam la toog di fen yoo xamee ne il sait de mentir fii la toog ne yor na plus de dizaine xaw ma lan ay milliers de terrains yoo xamee ne Sonko da koo sàcc te dina génn preuve yi boobu ba léegi ñu ngi koy xaar ñu wàcc si loolu mu jël dossier Adji Sarr bi un jour geste boobu du ma ko fàtte jàkkaarloo la toog gaañ bi bi animé émission bi El Hadji Diouf waxee ne le jour Sonko le 21 décembre la jëkk a violé Adji Sarr le 31 décembre dafa dem ñaari yoon waa ji dafa tëb mu ne da ko violé 2 fois journaliste bi damay fàtte turam Der je crois dafa tëb defaat nii toogaat léegi yooyu nañ ko bàyyi noonu bu dee ñoom ay journaliste lañ ñu toog continuer seetlu quoi ñu ñëw mu ne le dernière fois bi mooy le 2 février bi ñu defee plainte bi quoi léegi Adji Sarr génne moom maître El Hadji Diouf bu dee moo ko préparé ne ko man garaawul mun naa fen parce que sénégalais xamee nañ ma ay fen bul wax ne le 21 décembre bul joxee ci date quoi waxal rek ci 2020 bi la quoi la commencé mu ne ko bul joxe date mais Adji Sarr wax ne nit ñu bari ñu ngi naan man biñ ma violé li tax demuma dawuma mais demoon naa sama kër maam toog fa plus de 5 mois léegi bu fekkee ne Der yow mi journaliste nga quoi TFM li maître El Hadji Diouf waxoon dëgg la ne le 21 décembre la gars yi calculé ko ne boobu ak léegi date bi wane na ne Adji Sarr 5 mois yi sax matagul bi muy def déclaration yam bi nga xam ne foofu fen yoo xamee ne nga jëlati tamit les témoins écolaires yi fa newoon ca kër ga muy ñoom Ibrahima jëkkëru ndaw si ñëpp def seeni témoins yéen ngeen xam non mais ñii booy taxaw sax di leen expliquer tu vas être ridicule quoi nga xool la machine de l'état ni mu amee doole ay Khady Ndiaye dina ñëw di fen jëkkëram te tëyu ñu leen tëj leen ci kaso bi pour couvrir kan Sonko benn nit boo xamee ne yorul pouvoir yorul armée yorul dara mais soyez un peu raisonnable xam nga léegi nag am na ñoo xamee ne samay xarit ak ñu mën ci doom li ñuy wax moom Sonko waru fa woon dem quoi Sonko waru fa woon dem d'accord Sonko waru fa woon dem bu xamoon ne dañ koy tegal tànk ndëgg sërëx mbala ak lu mu mënti demee parce que moom li ko fa yóbbu woon du lu bon Sonko mënoon na dem sax ci benn assurance benn jigéen bu fay liggéeyee ne daf ma violé loolu kenn mënu ko dindi xam nga mais li ci gën a metti rek li ci gën a metti moom mooy nit ñi sénégalais yi di gis dëgg bi nii xam ne lii complot la boo xamee ne kenn warantewu ko même Adji Sarr sax keroog Assane Diouf mu ngi koy wax ñu bëri naan Assane Diouf lu muy wax mais effectivement moom mooy bi muy wax dafa def benn lapsus révélateur mooy bi muy wax ne jour bi may dem ci Macky Sall dafa juum quoi mais ce qui veut dire que dem na fa pour vous dire que rek Macky Sall ni mu bàyyee quoi ni mu waxuma sax ñàkk a fayda gi
mais tey benn jour maa ngi koy wax ci sama benn vidéo le gars là te mu nekk France Californie je crois mu ne dafa mës a jël benn téléphone boo xamee ne chat bu Yanamar daf ci doon wax ak benn jigéen yóbbu ko président ñu woo Macky Sall mu ngi woon France mu kontaan wax ne nañ téye nañ exploité affaire bi nañ santage chat kuy def si luy ndawee noonu boo ñu la indilee deal bu mel ni dealu Adji Sarr da nga siy ngooy xam nga da nga siy ngooy ñoom nag li ma leen bëgg a xamal rek moom mooy affaire bii nii moom Macky Sall du arrière te ñun ñëpp xam nañ ko comme xam nañ ne nag dafa bëgg a suul bopp bi ci suuf si xam nga gëmm ci parce que nee na penalty la lii moom bu ko rëccee dootul am Sonko fenn ñun nag ñu ngi koy xaar comme ñoom nee nañu nit ñi dañoo génnoon parce que mbër yi ñoo soxla làmb Gaston mu ngi leen di nax naan leen non fekk làmba ngi am moom kenn du génn nañ dem léegi laalaat Sonko quoi bés bu ñu laalaatee Sonko dinañ xam ndax sénégalais yi làmb yi moo leen téye woon mbala jeunes yi injustice bi la ñuy bañ mbala ku laal Sonko moom li gars yi di wax kenn du ko laal Sonko kenn du ko laal donc foofu laa lay jeexalee di laalaale tamit Idrissa Seck nga xamee ne vraiment gaañ boobu moom wax ci ay waxam sax man vraiment jaru ko quoi parce que boo bëggee gis nit ku malhonnête nit koo xamee ne vraiment amul benn dignité rek jàppal Idrissa Seck quoi. jeexalee nag ci Mame Mbaye Niang ak nervi yi quoi Mame Mbaye Niang temps yi yëpp moom mu ngi wëlëmbee télé yi que nu mu tuddati Karim Xurum Xaax a bien expliqué am na beneen audio buy daw boo xamee ne ñëpp gis nañ ko bi mu bëggee dem. gisi Sonko mën na bañ a nekk sax ralliement mais dem foofu peut-être sax xam nga pour jéem a convaincre Sonko mu téye booy yi loolu yëpp c'est révélateur mais moom tey mu ngi génn ci télé bi di manque de respect à Sonko xam nga ñun nag duñ ko manqué respect quoi mais mënoon nañ ko barka démb rek am na xaw ma démb la ñu ngi ko invité ci benn rajo benn télé mu toog si biir en une phrase rek weddi na fa boppam quoi bi mu naan moom waxul ne du topp Idrissa Seck te au début de sa phrase wax na ne du ko topp ñu dem ba ci biir mu ne moom waxul loolu quoi di xuloo journaliste yi pour vous dire rek quel genre de personne on a affaire des gens yoo xamee ne vraiment politique bi sàcc yiñ ci sàcc xam nga animisme biñ ci àndal ñàkk gëm yàlla moo leen animé ñoom ñëpp ñoom pour ñoom adduna bi yëpp xaalis la xam nga moo looloo dal Macky Sall dal ñëpp dal Mame Mbaye Niang toute cette gangrène quoi donc nag léegi li Idrissa kii wax Barthélémy Diaz ak Ousmane Sonko ci nervi yi il faut que les jeunes soient prêts loolu moom dañ koy utal solution balaa dara di xewaat comme Macky Sall nee na il veut forcer waaw ça casse ou ça passe moom loolu lay indi léegi mooy slogan on va l'attendre de pied ferme na gars yi taxaw nervi yi nu ñu leen mën a neutraliser ñu préparer ko dara bañati leen bett waaw guerre warul bett kenn boo xamee ne dafa war a ñëw donc il faut se préparer à tout na gars yi pare xam ne Macky Sall mii bëggagul bàyyi nguur gi parce que benn baadoo la boo xamee ne ñam na ko neex na du problème mu sàcc yi mu sàcc sax mais dégg naa nguur gi noonu rek moom gi muy dund ak degré de baadoo la gi nekk ci biir deret bi moo tax bëggul bàyyi quoi donc na gars yi jàpp.